Assalamu alaikum internet yu sen media tv yi ño ngi len di jajeufel te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu len koy faté dé len koy aimé bu baakha baakha baax mi ngi nonu gaay lambu ja taxaw na digënté motlo lay doon accident wala gaay lambu ji nan gën ko gissé jambar production moko taxawal wala gaay est ce japp ngeen ni site mom tarkinda bi warna mëna am dara ci motlo ba jël roi des arènes bi mu nek na gaay lamb jo xamanteni si ñepp dinañ ko xaar ci digënté motlo ak site lay doon gaynde sénégal gi nga xamanteni si moy mikayil ngor fay tay club mu nek fc barcelone da fay jouer contre mallorca mu nek match liga match bobu nak gaynde sénégal gi di mikayil ngor fay mom jeune défenseur sénégalais bi convoqué nan ko wala javi convoqué nako comme ni ngeen ko gisee ni mom mo nek ci souf liste bi mi ngi non gaay trou Mikayil Ngor Fay da fay jogante tay contre Mallorca Xavi convoqué nako xamu ñu nak dina dugg football wala du football mais dal gaay Mikayil ma nga non convoqué nañu ko budé El Tactico bi nga xamanteni ci gaay comme nima leen ko doon waxé sank El Tactico officiellement Fédération Sénégalaise de Football tabat nan ko signé latal nan ko benen contrat bo xamanteni ci da koy permettre mom Aliou Cissé mu dem ba 2025 ba ci Cannes bi nga xamanteni ci mom lañuy jogante fof ci Maroc mu nek nak gaay yi décision bo xamanteni ci bet na sénégalais yo xamanteni ci yu bari lañu Aliou Cissé ñu tégaat ko ci bop équipe nationale bu Sénégal mais nak comme démé na ba démé nonu ñom fédéro yi tabat nan ko duñu def luddul ñaanal ko mu réussir jëlaat Cannes bi wala jël Cannes bi nga xamanteni ci moy xewé ci Maroc donté buñ sañon kenen day ñew mais comme Aliou Cissé lañuy reconduire dañuy continuer rek diko ñaanal mom El Tactico mu am yenen dam ak équipe nationale bu Sénégal comme fédéro yi ñom El Tactico lañu wolu gaay ni nga xamanteni ci moy Boulaye xam ngeen mom dafa am jafé jafé ak wa clubam muy wa Salerne Yitana Boulaye Dia bobu nak nénañu jafé jafé bimu am ak clubam lolou du tré Aliou Cissé dina ko convoqué wala dina ko convoqué ci suñ ñaari match yi nga xamanteni ci dañ koy wara jouer ci wéru mars bi benn bi contre Gabon lay doon benen bi wara doon contre Benin mi ngi non gaay mom Boulaye Dia da fay bokku ci convoqué yi dem na comité directeur bi nga xamanteni ci Fédération Sénégalaise de Football doon nañ ko amal ba ci lañu tabaté Aliou Cissé nenañu légui Souleymane Diallo bi nga xamanteni ci mo nek adjoint ci U20 yi mom xam ngeen mo nek adjoint Serigne Saliou Dia actuellement ma nga fof ci Ghana ci jeux africains yi nga xamanteni ci gayne Sénégal yi ñi nga fa Sénégal nak demb mo door 1-0 Sudan du Sud Souleymane Diallo bobu nak demb tab nañ ko mu nek officiellement sélectionneur bu équipe nationale local mom nak Souleymane Diallo dafa dem remplacer Pape Thiaw bi nga xamanteni ci mo nekkon sen sélectionneur chan bi nga xamanteni ci mo Diallo équipe nationale local bobu mom moko jël gannaaw gi nak amna ay changement parce que légui Souleymane Diallo mom lañu tab officiellement mu dadi nek sélectionneur bu équipe nationale local bi Pape Thiaw bi nga xamanteni ci mo fa joggé Pape Thiaw xam ngeen légui mo nek adjoint Aliou Cissé ci contrat bu bes mi nga xamanteni ci El Tactico signé nako Pape Thiaw bobu nak sax nenañu bo len moytuwul gannaaw adjoint bi nga xamanteni ci don nako ci gannaaw Aliou Cissé mën nañ ko jox équipe nationale U23 bi mi ngi nonu gaay ay changement amna ci bop équipe nationale locale bi légui Souleymane Diallo sama turundo mom mo nek sélectionneur bi joueur Real de Madrid bi nga xamanteni ci moy Jude Bellingham nak légui mom mo nek 3e plus jeune joueur bo xamanteni ci dougal na wala mu def passe décisive ci 6 matchs yo xamanteni ci dafa teglanto ci Ligue des Champions mom nak gannaaw bam ko defé mom Jude Bellingham dafa ñew fekk ci Mbappé bi nga xamanteni ci mom bamuy am record bobu 18 ans 337 jours la amone gannaaw gu Erling Haaland def nako ci bimi am 20 ans ak 231 jours mom nak Jude Bellingham ci 20 ans ak 251 jours ci la réaliser exploit bobu nek jeune joueur bo xamanteni ci def na décisif na ci 6 matchs yo xamanteni ci dafa teglo bu dugulul da fay def passe décisive mu dadi ñel Ligue des Champions mi ngi non gaay Bellingham momit ma ngay wey di bind histoire mom nak Bellingham xam nga ni dañ ko joxon carton rouge digante Valence ak Real de Madrid carton rouge bobu nak comme liñ leen ko waxe won Real de Madrid defon na appel mais appel bobu wa Liga bi dañ ko rejeter dañu neenal appel bi ba legi mom Jude Bellingham ñaari match yi nga xamanteni ci mom lañ ko daanon ñaari match yoyu moy woy ba legi ñom Liga bi loolu lañu jappat gannaaw appel bi nga xamanteni ci Real de Madrid def nako fofu nak ci Espagne am nañu ay media yo xamanteni ci nenañu Real du bayyi mbir bi mu sedd Real de Madrid gannaaw Liga bi ban rejeter appelam Real de Madrid ca tas la jëm wala ca tas fofu lay dem dar fay yobbu carton rouge bobu nga xamanteni ci jox nañ ko joram bi nga xamanteni ci mom modi Jude Bellingham match bobu kérok xam ngeen ni Mukhtar Diakhé bi mom joueur guinéen bi ci la blessé blessure bo xamanteni ci bu metti la
mom nak finalement opéré nan ko comme ni ngén ko gissé ni né opération bi réussir na mu ñël jeune homme bi wala ñu koy souhaiter prompt rétablissement mom international guinéen bob nga xamanteni ci moy Mouktar Diakhaby jour AS Roma bi nga xamanteni ci Chelsea mok fa ablé mu nek Romelu Lukaku nak ñom demb biñ amé ndam lu ya parce que no japp ñi xam ñoy Brighton daal leen di door 4-0 mom nak Lukaku gannaaw gi bi match bi jéxé ñu laak ñu ko déwen Chelsea nga gis sa bop nga gis nga wara délu Chelsea wala nga wara tok continuer ak AS Roma Lukaku daal ni daal buma kenn indil jafé jafé man problème lay bañ fim toll ni yoyu mom duma ci waxati dara dama ci démé ak intelligence dama ci démé ak xel parce que amna ay mbir yo xamanteni ci dalon nama fi mbir yoyu dama ci jël leçon duma wax dara damay nopi ci sama avenir mi ngi non gaay mom Lukaku mom joueur belge bi lolou la tontu budé ci premier league anglaise ba jour du mois de février Osland lan ko tab mom danois bi nga xamanteni ci attaquant la ci Manchester United mom lan tab mu nek joueur bi nga xamanteni ci mo gëna xarañ ci wéru février bi nga xamanteni ci genn nañu ko budé club entraîneur Liverpool waxna ci joueur bi nga xamanteni ci moy Darwin Nunez ñu neena xam ngeen ni demb bi Liverpool di am ndam mom mo duggal milem biu bu club bi depuis club nek sen entraîneur club nak mom neena Darwin Nunez fim toll ni mi ngi ci niveau bo xamanteni ci bu doy war la mais neena Darwin Nunez desanoko ay étape warna gëna mëna progresser parce que fim wara yegg deug yeggugo fa neena nak mais ni téwul ni mom Nunez da fay menace la ci défense adverse bi bu jakalo défenseur yi dañuy tit parce que néna joueur la bo xamanteni ci ndanan la té dafa bëgg Liverpool joueur la bo xamanteni ci ku mën limi def la club nga xamanteni ci moy entraîneur Liverpool mo wax lol ci joueur bi nga xamanteni ci mom modi Darwin Nunez gay sen media tv la wey len di abonné di aimer bu len neexu tamit ngén di partager